asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñuy seeyul seen chaîne Sama Xalaat TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax di leen fàttali yéen a ngi seen programme plante de la semaine comme ni ngeen ko xamee day am garab goo xam day sax ci réew mi ñu waxtaanee ay njëriñam yi mu am ci wàllum wér-gu-yaram ak tamit ni ñu koy jëfandikoo ñu ci dalal professeur Ousmane Ndiaye borom Boga Bio nekk fële ca diwaanu Kër Massar di tradipraticien maanaam kuy faj ba pare di utiliser gàncax yi sax ci réew mi di faj. loolu mooy liggéeyam ñi nga xam dañ ko soxla bëgg fa dem feebar bëgg koo seeti mën nañ ko contacter ci numéro bi nga xamante ni moo nekk suuf écran bi professeur nag tey ginnaaw bañ la nuyoo ziar la maanaam garabu caxat lañ bëggoon nga wax ñu ay njëriñam ci wér-gu-yaram ak nan lañ koy utiliser. salaamaaleykum wa rahmatullah sëñ Pape maa ngi lay nuyu di la ziar di nuyu sunu mbokku internet yëpp. caxat moom garab la goo xamante ni gu bëri njëriñ la nga xam ne mag ñi daan nañ ko utiliser lu bari ci seen médecine. ba ci la médecine pharmacopée française dañ koy utiliser lu bari. mu nekk garab goo xamante ni ci xob yi am na njariñ reen bi aussi am na njariñ. te mag ñi dañ ko daan utiliser lu bari ci daan nañ ko def sax mbuumu caxat mbuum toggu cere def ko cere mbuum. baax na ci lool mais ñu gis ni daal moom boo amee xob yi. moo xam da nga koy infuser wala da nga koy def sunguf di ko naan baax na ci biir buy metti nga xamante ni dañuy amee biir donc mën na leen a fajal lu bari ñi nga xam dañuy amee problème mu dermato ci wàllu lakk-lakk exemple wala lu mel ni góom wala dagg-dagg bu bees en général bu fekkee nit ki xam na caxat moom su amee njooy li xam nga caxat boo ko daggee day mel ni du génnee ndox moom boo ko ci diwee baax na ci ay lu mel ni ay soccet ak ay picc ay góom ay dagg-dagg bu bees ak yu demee noonu caxat boobu baax na ci danga koy dagg rek bant bi ngay lem rek nii boo ko lemee rek ndox moomu di génn moom nga ciy def donc moom it baax na ci yi nga xamante ni day faj comme ñi nga xamante ni dañoo nekk jigéen am doom su fekkente ni xëy na amuñu soow mu bari seen ween amul soow suñuy am caxat boobu exemple di ko naan dina leen may soow bu bari bu xam ne seen doom dina ko mën a nàmp ñi nga xamante ni dañoo amee digestion nga xam ne pour nga digérer boo lekkee pour mu gaaw a rees du yomb soo amee xob bi moom it def ko infusion di ko naan boo mujjee boo lekkee dina rees ñi nga xamante ni dañu amee hémorroïde buy génn wala boo xam ne mi ngi ci biir bi bu ñu amee xobu caxat boobu def ko infusion di ko naan yàlla mën na leen a saafara ci loolu ñi nga xamante ni tamit dañuy sëqat bu ñu amee xobu caxat moom it di ko infusé di ko naan yàlla mën na leen a saafara ci sëqat boobu Pape donc yooyu baax na ci xob yi mën na ko faj bu ñëwee ci reen yi tamit daanaka boo amul xob yi mën nga jël reen yi mais reen yi problème bi ci nekk mooy caxat boo ko xoojee dafay gaaw a yàqu moom dafay gaaw a changé maanaam bu demee benn fan rek wala ñaari fan du ci egg sax mën na yàqu moom dafa gaaw a yàqu daal moo tax ku ko mënoon moom da ngay xooj tuuti naan changé defaraat bañ ko denc foofu tam bañ ko denc yu mel noonu préciser baax na waaw parce que pour bañ am intoxication alimentaire ay la waa kay waaw maanaam ku ko xooj nga koy bañ a denc ay fan waaw voilà dafa gaaw a yàqu wax surtout tàngaay ñëwee day gaaw a yàqu donc loolu aussi da ciy baax ñi nga xamante ni am nañ feebar bi ñuy wax drépanocytose moom it scientifique gis nañ ni garab gu ci baax la bu amee reen yi di ko naan mën na la ci dimbali parce que caxat garab la goo xam ne Pape day raxas ay deret day raxas deret donc surtout reen bi day raxas deret donc kon baax na ci drépano ñi nga xam ne dañu am wàllu impuissance sexuelle wàllu sëy moom it reenu caxat bi baax na si ñoom buñ koy utiliser yàlla mën na leen a defal saafara ñi nga xamante ni tamit dañuy am kii nu mu tuddati ay ndigg luy metti wala yaram buy metti ba mu xaw a mel lu tàyyeel ak yooyu tamit bu ñu amee reen bi di ko naan yàlla mën na leen a saafara ñi nga xam ne dañu amee tànk yu metti jëm rhumatisme ak yooyu ñoom it bu ñu utiliser reen bi di ko xooj di ko naan yàlla mën na leen ci defal saafara ci caxat donc caxat moom mën na yooyu yëpp daal mën na ko faj moom d'accord loolu kon am na solo macha allah léegi nag ñu bëggoon xam léegi
ci façon utilisation yi quoi ci xob yi xas moom moo xam day law moo xam naa duñ la xas. waaw mais xob yi ak reen yi wala car yi daal. car yi waaw. waaw amul xas ndax garab gu ndaw la guy law. bu dee ci wàllu xob yi. bu amee benn sëq. sa loxo baxal ko. wala nga infuser ko ci litre ndox baax na. moom mën nga koy naan par kaas suba ak ngoon. su fekkente ni reen yi. moom bu amee ñetti reen baax na. lu entre ñetti reen ba ñeenti reen maximum. ci litre ndox. nga raxas ko mu set xooj ko. moom xooj bi baax na nga da nga koy xooj rek jarul baxal. jarul infuser da nga koy xooj rek. boo ko xoojee moom it di ko naan. li gënoon nag li ñu wax sànq rek. di ci naan ñetti yoon par jour. bu subaa nga dindiwaat defaraat beneen. moom moo ci gën. donc moom ñetti reen ba ñeenti reen baax na. ci litre ndox nga xooj ko. di ko naan kaas bi ndékkee ba mu fees. suba midi ak ngoon ñetti yoon. ginnaaw boo lekkee ba pare. moom it baax na ci ñuy wax nii. incha allah bu dee tóortóor yi. bon tóortóoru caxat. baax na ci wàllu bët mais toujours bët moom duñ ci bëgg di sori toujours. waaw mais yooyu daal yooyu baax na daal. xam naa dina am tam ay doom yaakaar naa. waaw day am ay doom yu sew waaw. moom itam na lu mën nañ koy jëfandikoo. mën nañ koy jëfandikoo mais nag xam nga bariwul. loolu mënoo ci am yenn quantité yi day xaw a jafe. te du tout le temps lay am. tout le temps lay am waaw kay. moo tax en général xob yi ak reen yi ñooy gën a accessible quoi. dëgg la loolu leer na kon professeur. kon bu fekkee am na rek loo ci bëgg loo ci waxul woon bëgg ko tëjee. ñu jox rendez-vous ñuy suivre ba vidéo bi di ñëw incha allah. waaw xam naa ne caxat daal. bokk na ci garab yi nga xamante ni mag ñi fonkoon nañ ko. waaw te ku ci def recherche moom li mu ci wax nii des na yeneen ak yeneen sax yoo xam ne xëy na waxuñu ko parce que dañuy bañ vidéo yu gudd. te bëgguñu tegtal yi xam nga léegi xaw nañoo changer stratégie. ndax joxe yu bëri tamit jaratu ko. dañ joxe lu xaw a yem rek moo tax ñu yemale ko foofu. mais garabu mag ñi la woon daal caxat ñu mën leen expliquer bëri na lu mu mën a faj. waaw bëri na ci lu mu mën a faj. xam naa ne loo xam dama dégg naa ko. ñu ne foo gis mu bëri caxat boo fa gasee teen dañ fa am ndox mu neex fa am. mu neex. loolu dégg naa ko. waaw loolu moom toujours def naa yow yaa ma ko mos a wax sax. ba ma ni la loolu mën na nekk ndax caxat en général boo xoolee rek toujours nawet noor nii. foo ko fekk day naat. day naat te comme que day naat rek xam na ndox normalement ndox waru fa sori waaw. naa mag ñi ci noonu lañ ko daan takkee. xam nga nawet noor moom pour garab am xob du yomb. te xam naa ni reen yi mooy fa muy nekk moo dul sori ndox yu demee noonu. moo tax heure bii nii boo demoon fu am caxat di nga fa gis mu naat. loolu nag beneen mbir la. moo tax xam naa fas yéene mbaam yi bëgg ko. waaw ñoom daanaka xam nañ lay faj. non xam nañ ko parce que defe naa am na benn sàmm bu ma mus a wax lu mel noonu. mu ne dafa seetlu xam moom fasam non juróom daal am na benn jur bu mu waxoon ni. dafa gis ni dafay day sëq daal dafa soj. mais bi mu lekkee ci caxat bi ba suur. gis na ni quelque temps rek affaire bi dafa dem. ñoom xam nañ ko. donc gis nga. dañuy xam garab yi faj. waaw dañuy xam gis nga moo tax. donc loolu bu mënee faj bàyyi ma yi rek kon mën na faj doomu aadama yi. te tamit tubaab yi noonu la ñuy testé garab de. ci jinax yeeg kaña yeeg yooyu la ñuy testé ba pare ci golo yi. doo ko essayé ci nit ñi parfois. recherche moom waaw recherche moom. celui qui cherche finit par trouver waaw. donc noonu la addina moom boo dul recherche doo trouver dara. dëgg la waaw mais booy wër moom bu yàggee di nga tase ak li ngay wër. donc noonu dong la demee incha allah. macha allah kon professeur ñu ngi lay remercier di jox rendez-vous ñi ñuy suivre ba vidéo bi di ñëw incha allah. incha allah merci jërëjëf.